ñoo leen ko waxoon def nañ ko ndax wax ko def ko moom yàlla rek moo ko jagoo waaye jàmm bu nekk am naa sañ-sañu dige loo xam ne nii am nga yaakaar ni boo ci àggee di nga ko def incha allah le grand chroniqueur Mansour Beye bind ci ñaari grand champion muy Sa Thiès fils de Double Less frère de Balla Gaye dañ ci dikk ak ki nga xam ne moom mooy Mamadou Lo di Tambulaan Sa Beye bind ci ñoom ay livre ñu war a bëre le 5 avril bii di ñëw 2026 incha allah buñ ci yàlla yóbbu ak jàmm Mansour bind ci ñoom ay livre kenn ku nekk Mansour dina toj sa palmarès bi nga commencé fi nga jaar ba fi nga egsi incha allahu rabbi kon na ko ñëpp xaar premier épisode bi dañuy ñëw ci Sa Thiès waxtaane ko incha allah bu jàllee ñu ñëw ci palmarès su Modou Lo waxtaane ko lamb ji nag war xam ngeen ni dina alambi daw me ndax ñaari mbër yi koy bëre ay naataangoo lañ ci doole ay naataangoo lañ ci bëre ay naataangoo lañ ci lu bari Mamadou Mansour maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax BF Info mu ngi lay nuyu di la ziar. jërëjëf Bathie Massamba am contentement ak mbégte bu baax a baax si dajawaat ak yow ci li nga xam ne mu doon programme waxoon ko ñi nga xam ne ñooy téléspectateur BF Info TV ak mbokku Sénégal yëpp doon xaar li nga xam ne diggoon nañ ko ak ñoom comme ni nga ko waxee ñu def ko balaa ñuy commencé li nga wax rek baalu ak ñëpp ci koor gi ñu jógee di baalu ak ñëpp tamit am contentement ak mbégte bu baax a baax war a présenter Sénégalais yi livre bi ñu doon xaar bi nga xam ne liggéey na ko ay weer war ko jox askan bi muy ñaari livre yi nga xam ne benn bi dafa concerné Sa Thiès faayam waaw Sa Thiès a ngi noonu faiblesse am li nga xam ne moom lañ ko tàmm di ko gis ci biir géew xam ko ci depuis mbapat mais Mansour photo bii Sa Thiès photo bu bees la waaw mu ngi noonu mooy kon Sa Thiès mi moom tubaarkàlla macha allah mu ngi noonu ana Mamadou Lo mu ngi nii moom tamit ñu war leen ko présenté moom it Mamadou Lo bii photo bu bees la waaw bu bees la moom it faayam kon Mamadou Lo ngoogu waaw mu ngi noonu faayam forum faiblesse am ñu war ko wax mbokk Sénégalais yi pour lépp lu waay soxla rek ci seen parmal seen i façon bëri seen i xeeti bëri seen i calcul mu ci biir livre yi ñu war leen ko présenté rek ak BF Info site bu mag BF Info TV ndeysaan nee la ku BF Info TV ku bëgg télé bu mag baa ngoogu télé yëpp da ngeen di taxaw xaar voilà xaar bii mooy ñëw dal seen kaw jeex na ku bëgg a dégg lamb dekkal fi saa su ne ñu leen ci woo ngeen ñëw ngir ngeen mën a comprendre le 6 avril 2026 fii ci BF Info TV. merci beaucoup jërëjëf Mansour kooku mooy Mansour kon ñu ngi wax téléspectateur u BF yëpp nañu toog déglu incha allah dinañ dégg mais Mansour dañuy ñëw ci Sa Thiès mooy doomu Double Less di frère ci Balla Gaye yi nga xam ne nii moom mooy roi des arènes bi nga xam ne nii moo ko jël ci âge de 25 ans kan mooy Sa Thiès boo ñu doon wax Sa Thiès tuuti nga brefal ñu Sa Thiès kan mooy Sa Thiès ñu door a ñëw ci combat bi mu war a bëre ak Modou Lo. waaw Sa Thiès comme ni ñu koy waxee Salif Sakho di bërikat bu ñu suivre lool mu bëri Casamance nekk ku mën a bëri aussi premier combat am nekk ndaanaan lool mën a bëri am sañ-sañ ci biir géew mën a bëri am fit te lu ko xelam joxe ci géew rek loolu lay def parce que loolu la ñu wanagul ci làmb depuis mu door carrière am ba léegi nii muy mbër bu mën a bëri mbër bu mën a xeeñ mbër bu xeeñ aussi waaye juddoo tamit ci Double Less di waajuram comme ni ñu koy waxee Double Less di waajuram te Double Less ku nekk xam na ndaanaanam ci làmb mën a bëreem donc nekkoon comme ni ñu koy waxee champion d'Afrique def lu ne ci làmb dégg lu ne ci làmb dem ba dégg roi des arènes donc kon mu ngi noonu moom Sa Thiès
di doomu Double Less kon moom nekk frère de Balla Gaye numéro 2 waaye loolu doyul bu ñu ñëwee dafa wane njàmbaaram ci biir géew ndax Double Less sama bàyyi kese Balla Gaye sama mag doyul dafa ñëw wane njàmbaar wane xarañte ci biir géew ba tey marqué empreinte ci biir làmb kooku mooy Sa Thiès bëri combat yu bëree bëri ci carrière mu munti lu bëri waaye dañ koy bref rek kon mu ngi noonu moom Sa Thiès combat yi mu bëri li wëttóor mooy ñetti defet la ci am. xam nga lan moo ma gën a impressionné ci sa livre bi. muy page 5 bi boo ko ubbee yaakaar naa ni livre bi page 5. ndax man moom laa fa laa jotagu yamagum ci page 5 bi. sañ-sañu Sa Thiès. li nga yaa ngi ciy expliqué. waaw Sa Thiès ban sañ-sañ la am. ak sañ-sañ bi moom ni mu koy exploité. waaw mën nga ma dikkal ci loolu. waaw mu ngi noonu. habitude ci biir géew comme ni ñu koy wax rek mooy première page dañ ciy wax ne Sa Thiès dafa nekk mbër boo xam ne mbër bu yàkkamti arbitre souffle la te saa yu arbitre souffle li ñu tàmm di koy gis ci moom. ci biir géew. mooy tibb suuf raxasu. loolu habitude la ci jikkoom. ci niñ ko xamee. tibb suuf raxasu mooy attaqué adversaire am maanaam du mbër bu ñuy diriger ci biir géew. bëriwul li ñu koy diriger ci biir géew toujours rek li nga xam ne mooy bu ñëwee ci biir géew day def li mu war a def mbër la boo xam ne aussi su ñëw bu tibbee suuf raxasu li muy def mooy mépp su mébee ku nekk xam ne dafay sànni direct gauche léeg-léeg mu sànni ko direct mais léeg-léeg mu laaw ko waaw léegi nag li ñuy def moom mooy bu accrochage amee bokk na ci li muy def mooy bal la su ko amul daf lay crochet sa épaule ci kaw loolu bokk na ci ni muy ñëwee. daf lay crochet sa épaule ci kaw xalab la ci kaw waa ci kaw non tey daf lay sol lalli xarab. wala mu crochet épaule ci kaw. ci kaw mooy tax mu def. loolu la ñuy faral di xam. léegi bala ñuy ñëw ci contact bi ci jàppante bi. est-ce que Sa Thiès ndax gis naa am point yoo xam ne yaa ngi ko ci marqué sa livre bi est-ce que Sa Thiès wóor na muy dem ni mu doon demee aveuglement ci mbër yi est-ce que wóor na mu demee noonu ak Modou Lo nga xam ni Sa Thiès buy song. day ubbi ñaari garde yi day sàyyi ñaari garde yi day sàyyi. est-ce que loolu wóor na mu demee ko noonu par rapport ak mbër mi muy bëreel. waaw parce que adversaire bu nekk ak ni nga koy préparé parce que mbër yi bokkuñu jikko ci biir géew bokkuñu ay manin bokkuñu ay habitude ci biir géew Sa Thiès donc comme ni ñu ko xamee ci combat bi mujj yi am na combat boo xam ne bëri na kay ci carrière am dafa am lu mu ci def loo xam ne nii xam naa ne loolu dindi ko ci combat bi mun naa ko wax donc loolu lu may wax ahlu làmb la ñu xam ko attaque bi muy attaque tamit aussi garde gauche bi gis na ne day ubbee ko trop te xam nga loolu nekkul loo xam ni bëgg nañ mu réparé waat ko avant combat bi parce que loolu jiwu ko ci combat bi daf ci war a fermer gardam dox ci kaw waa ji wàññi distance bi bëri combat rapproché loolu bokk na ci en tout cas mbër la boo xamante ni mbër bu am vitesse la mbër bu am sañ-sañ la te mbër la boo xam ne gars yi dañuy jaawal léeg-léeg ma dégg ñu ne dafa yàkkamti ci biir dafa parapara yi non il faut ñu xàmmee mbër bu gaaw technique ak mbër buy parapara yi di làmbatu ba daanu Sa Thiès mbër bu gaaw la ba pare am technique di bëree ci technique donc loolu la boo ñëwee kon niñ ko waxee ci beneen passe bi gis nañ ne mbër la boo xam ne moom lenn rek lañ koy approché mooy du jël coup c'est-à-dire saa wu jëlee coup ci xar kanam rek. fa laa doon bëgg a ñëw sax point boobu. waaw mooy passe boobu. Sa Thiès. waaw dañu gis ni làmbam yëpp du jël coup. saa yu jëlee coup rek da nga gis làmbam day commencé yàqu. day liggéey loo xam ne nii. bon bokkul ak li mu waroon a liggéey. loolu habitude am la wala daf koo jàngaalewul bëre wala ñëwal ma foofu. waaw c'est-à-dire li waral loolu mooy c'est-à-dire mbër bu ne ak habitude bi nga tàmm am na mbër yoo xam ni mën nañ toucher mbër mais du nangu ku leen laal saa wóoroon laalee rek donc seen làmb mën na jaxasoo moom dafa bokk ci genre mbër yooyu gis nañ nag benn combat boo xam ne jël na ci coup te contrôlé boppam ba am ci ndam muy contre Zarko bi muy góos bi te coup ba nekk coup bu am doole lool mais teewul cadre na Zarko ba agsi ci kawam dëbb ko soo xalak ko terminé combat bi léegi nag muy bëri mbër boo xam ne maanaam am na direct gauche am na crochet droite waaw loolu nag vraiment gis nañ ne moom mën na ci mucc par rapport ak combat bi nga xam ne bëri woon na ko ci biir carrière maa la koy wax ba tey maa la junj combat boobu te loolu xam naa ni su fekkente ne am na occasion boobu ci combat bi comme ba mu amoon fële donc mën na def exploit. muy ban dafa bëri woon ak comme mbër bu ñuy wax Moussa Dioum. Moussa Dioum waaw. Moussa Dioum teg pied droit. laaw direct gauche. mu def demi flexion bëgg ko paqueté ko doo ko ci suuf te gis naa ne adversaire bi mu am loolu habitude la ci moom. bëgguma ci ñëwagul daal ci habitude Sa Thiès rek laay ñëw te gis na ne loolu su fekkee occasion bu am na ko ci combat bi nii mën na ci génn waaw mais li kay may mooy la mu amoon bu njëkk su fekkee moom la am ba léegi vitesse bi gaawaay bi ak position bi. nekk foofu laa bëggoon a ñëw nag mais est-ce que bu muy bëre Moussa Dioum poids bi Sa Thiès amoon bokk na ak poids bi léegi âge bi Sa Thiès amoon bokk na ak âge bi léegi.
loolu tamit daf est-ce que du ci joué. non am na différence parce que boo xool poids bi mu jël léegi bokkul ak par rapport. parce que bi mu bëreeg Moussa Dioum ak léegi leen mat 10 ans de wala mu ëpp ko. waaw normalement waru mu ëpp ko waaw. non xam nga 10 ans ku mu dolli ko ci say at mag ngay doon. non man nga parce que 10 ans. poids bi mu dolli bu mu yor tamit lu mat 20 kilos dolli ko na ci poids. waaw da ngay dégg sax ñu wax ne 10 ans fukki at ci la jëmmu nit di changé. ci lay changé si la jëmmu nit si lay di changé. donc loolu la gis nañ ne am na comme ni nga ko waxee am na ay changements yu bari ci moom gis nañ ne poids bi mu jël nekk na poids boo xam ni nekkul poids boo xamante ni poids la par rapport ak bu muy bëri Moussa Dioum mais terewul ba tey gis nañ ne am na vitesse man gis naa loolu ci moom parce que keroog bu muy daw di dugg ci oto bi dama ko xool peese ko ma xam ne kii am na vitesse bu mu am c'est-à-dire que lenn rek la ñuy wax mooy vitesse boobu na fexe ba ci combat bi mu jëm mu mën a contrôler waa ji loolu la mais en tout cas mbër la boo xam ne am na direct gauche comme ni ñu koy waxee am na uppercut droite te mbër la boo xam ne li ñu xamee ci moom mooy daw yooru jàpp ngemb bon foofu rek naa fa wax tuuti parce que dégg naa les chroniqueurs ñuy wax ne bu jàppee ngemb kii Sa Thiès am na combat yu mu bëri jàppul ngemb te da ci am ndam. comme kan ak kan loolu tamit aussi bari na ñu ma koy laaj naan ma Sa Thiès gis nañ ni dafa am faiblesse su jàpp ngemb dafa am faiblesse su jàppante. ma ne woon su ma ñëwee bind nga ko ci. yaakaar naa ci 11e page ba la nekk. 11e page waaw bind nga ko ci Sa Thiès ak jàpp ngemb. ñëwal ma foofu Sa Thiès ban problème la am ak jàpp ngemb ak ndax mos nga gis mu bëre combat jàpp ngemb daan. waa si xam nga contre Zarko bi muy daal Zarko premier combat bi jàppul ngembam wax ma deuxième premier combat bi jàppul ngembu Zarko waaw boo xoolee Zarko sax moo ko woon dama mu def rotation génn faxat ko mu rëpp mu mbaar ko donc sooy xool roulade boobu mu génne noonu soo ñëwee tamit si combat ki nga xam ne moo di Boy Sey mu wàññi espace diggante moom Modou Lo parce que xam nga tànku càmmoñ la ak tànku càmmoñ pied gauche ak pied gauche la dama wax nag foofu chroniqueur yu bari léeg-léeg nga dégg ñu ne pied gauche la mais wax pied gauche ak pied gauche ba pare toj ci biir la nekk ci biir moo jafe. lan moo nekk ci biir pied gauche ak pied gauche. pied gauche sax. Njaajaan jinne ngoog. waaw man noonu xam nga Sa Thiès pied gauche sax maanaam tànku càmmoñ lay teg. Modou Lo pied gauche tànku càmmoñ lay teg seen ñaari tànk dafay croiser boo xoolee. léegi nag foofu dafa am lu fa am ki ëpp avantage direct gauche distance bi moom la arrangé xam nga li ma am déet. ki ëpp avantage. ki gauche am gën a déggal. waaw kooku distance moo ko arrangé bëri distance. kon Modou Lo lay doon de xanaa. mu ngoog kon xam nga yow li nga may laaj sax daanaka yaa ma gën a xam law bee neex a jàngali pël. mu ngoog yow li nga may laaj sax yaa ma gën a xam. léegi su fekkee pied gauche doon teg Sa Thiès teg na pied gauche mënoo teg pied gauche donc bu ñu amee distance bi Modou Lo la gën a arrangé. parce que day yebal direct gauche muy ñëw ci xarxamu Sa Thiès. te saa heure bu bëggee dóor Modou il faut mu jege ko te su ko jegee risque la mën na dóor bay gën a jël remise loolu la moo tax combat rapproché la war a bëre waaye bu mu concentré ci gauche Modou Lo bi na fermé tuuti rek xool li mu war a lijjanti ci combat bi mooy droite bi naka la koy lijjantee foofu la affaire bi ne. na droite bi bañ a ñëw. waaw non dafa war a jóg mais pour mu jóg il faut mu jege ko ba pare aussi nit créer bagarre daf koy jege ba pare créer bagarre digganteem ak Modou Lo noonu la war a bëree combat bi maanaam créer bagarre wàññi distance ba pare créer bagarre digganteem ak Modou Lo. léegi su wàññee distance bi créé bagarre diggante mu Modou Lo xam nga loolu lan la koy permettre mooy gauche Modou Lo droite Modou Lo bi pour mu jóg waaw loolu dafay bokk ci li nga xam daf koy dimbali ci combat bi su ko defee su ci concentré woo ouverture làmbam foofu la commencé donc loolu la quoi moo tax bëgg naa bu baax a baax mu liggéey ci bu baax a baax ak ay entraîneur am ak ay coach bu baax a baax. léegi foofu. bon ñëw nga ci xeex bi li mu war a def pour tëj ko mais dafa am leneen lu des. Sa Thiès Modou Lo bu nu échangeante ay coups ba daw ni rénkum jàpp bu ma tuddal Modou Lo nag bu ñu nee rénkum seen yaram laalante lan moo fay avantage Sa Thiès. très bien ak li nga noté foofu sa livre bi wax ñu ko. voilà léegi. foofu la damay wax Sa Thiès ne ko na wàññi distance bi wax naa la ko léegi créer bagarre su bagarre bi jógee na éviter droite Modou Lo bi na ko contrôler xam nga nu mu koy contrôler. mooy droite bi su jógee dafa war a fexe Modou Lo sànni ko laaw ko maanaam mu sànni ko extérieur intérieur su ko sànnee extérieur moom daf koy gis su ko defee day esquiver coup bi Sa Thiès bu fexee ba esquiver coup Modou Lo boobu muy laaw su ko laxasoo mën na ko daan ci lu gaaw mën na ko taf sax plaqué ko mën na tamit su wàññee distance su droite bi jógee mën na ko xar kott ko wéeru ko yooyu mën na ne wala mu laxasu ndigam wër ko ndomb yooyu mën na ne mais su fexee ba Modou Lo perte coup boobu su ko laxasoo mën na bëri moom bëri bu yomb ci moom loolu la danger ci moom mooy mu runkum daje Modou Lo kor ko freiné ko loolu laa koy interdit ci combat bi waru ko def Sa Thiès fu droite Modou Lo bi jógee ci laaw war na ko esquiver
comme ni mu bëri Moussa Dioum esquiver ko xar ko donc kott ko wéeru. maanaam li nga koy moytuloo daal ñu ne rinkum daje rek. mu fe Modou Lo kor ko waaw. loolu mooy erreur ci combat bi mais su fekkee ba esquiver coup bi taf ko plaqué ko wala su ko mënul mu xar ko wéeru ko wala mu laxasu ko yooyu mën na ne mais droite boobu mooy ouverture Sa Thiès ci combat bi. waaw léegi bu ñu tawee ni rinkum Sa Thiès dem jubal ci gañoy Modou Lo yi sëq. Modou Lo jubal ci gañoy Sa Thiès yi sëq ñoom ñaar ñu wure. dañuy bëre lan moo fay avantage Sa Thiès. waaw Sa Thiès lan gën a gis ne day bëri ci ngemb mais Modou Lo mën nga jàpp ngembam sax mu bëri ak yow parce que bërikat la mais nag moom la gën a jigéen nag Sa Thiès mu ci yëpp avantage mais terewul Modou Lo mën na jàpp ngemb kan la gën a avantagé. Sa Thiès la gën a avantage. kon Sa Thiès bu nee rinkum bu ko neexee jubali ca gañoy Modou Lo yi. waaw bëri mais terewul Modou Lo mën na ci bëri mais Sa Thiès mënul àgg ak Modou Lo ci ay jàpp ngemb c'est-à-dire maanaam li may wax mooy su fexee ba droite Modou Lo boobu jug mu esquiver ko droite Modou Lo mu fexe ba fente droite bi su ëgsee ci kawam rek jëlee bi dafa war am daf ko war a xar wéeru ko wala mu plaqué ko wa ilaa mu kott ko loolu yëpp mën na ne. mu kott ko waaw. ok tànk bi ci ginnaaw waaw. coppe tànk Modou Lo bi nag Sa Thiès ñu wecci ku Sa Thiès flexionné daw ni coppe tànk Modou Lo bi baa wóor na. non xam nga mën na ko ci daan. ah mën na ko ci daan. Modou Lo tànk wala. waaw mën na ko ci daan. xam nga tax. gars yi bëri dañuy wax naan Modou Lo boo jëlee tànkam doo ko daan mais ak ñi jël tànkam il faut que ñu xool ñu jël tànkam ñan la Modou Lo mbëri rek coppe tànkam yëpp képp ko yi ma gis ci làmb man yi ma gisagul man mënuñu song. mënuñu song. waaw mënuñu song tànk bëri ci parce que ki nga ne coppe tànkam xam nga mu taxawee benn tànk mais maanaam daan ko dafa bëri facette yoo ko mën a daane mais wuru rëcc te jël lu amul ak lu mu mën tànk nag waaw. ok ak lu mu man tànk boo jëlee tànk bi da nga ko war a daan muy diggante Sa Thiès ak Modou Lo grand chroniqueur nag daf ko brève bi mooy képp koo xam ne nii lii muy wax nii soxla nga intégralité bi muy livre bi soo wootee ci numéro bi di daw ci bas écran bi dinañ la ko livrer incha allah nga xam palmarèsu Sa Thiès bu la neexee tamit nga woote laaj palmarèsu Modou Lo ñu livrer la ko incha allah ba léegi ñoo ngi ci Sa Thiès état de forme bi muy indi noo ko gisee. bon gis naa ne baax na parce que gis naa ne am na vitesse. Modou Lo nee na ko pëpp nga de pëpp. waaw xam nga nit ko da ngay wax sa morom pour déstabiliser ko. moo waral peut-être yenn parole yi di jóg mais xam nga Sa Thiès Modou Lo xam na ne am na combat waaye Sa Thiès moo war a mottali loolu mottali ko nag mooy mu fexee ñeme. état de forme Sa Thiès bi baax na. waaw dal na sama xel man. bon Modou Lo trois personnes. waaw mais na ci boole ñeme Modou Lo. mu boole ci ñeme Modou Lo ñeme gi. loolu maa ngi ci insisté boobu léegi. non Sa Thiès moom nee na ko ragaluma la ndax ñi lay ku lay ragal ngay wër. waaw ci biir géew ba na nga koy wane loolu du looy wax. ok merci beaucoup léegi trois espoirs yi Modou Lo mujjee bëreel. muy Siteu Ama Baldé ak beneen xale bi Boy Niang. danger bi ñu am. est-ce que Sa Thiès am na danger boobu. non bokkul adversaire yi bokkul. est-ce que tamit combat yi benn la. mais combat yi moo gën a yomb ci Modou Lo normalement xam nga situation yi mu daane Ama Baldé yi mu daane Boy Niang ngay xool dafa jël Ama Baldé Covid bi jaar fi Ama blessé mu toog moom mu blessé dugal comme blessure yi fi am Boy Niang ñëw daan Balla Gaye coow am biir Pikine mu jël Boy Niang c'est-à-dire ay jafe-jafe am biir Pikine mu boole leen daan ñoom ñaar ñëpp mu ñëw contre Siteu loolu dalu Siteu gis nga lam fa dund te loolu dalul Sa Thiès est-ce que comprendre nga maanaam situation yi waa Pikine dund ba mu daan leen ñoom dalul Sa Thiès waaw. situation yi waa Pikine dund ba mu daan leen dalul Sa Thiès bon ñu ñëwaat ba léegi ñu ngi taxaw ci Sa Thiès xam naa mooy dernier chapitre bi bu ko defee incha allah ñu jàll feneen Sa Thiès nee na Modou Lo ku la ragal ngay wër kon dafa mel dafa bàyyi xel Modou Lo ndax Modou Lo mi ñu xam Modou Lo mi nga xam ne bu diwoo suuf si ba taxaw ci kanamu adversaire am yow liir nga ci kanamu Sa Thiès ni am na lu muy bàyyi xel ci Modou Lo wala déet ndax gis nga ko Sa Thiès par rapport ak seen dernière signature bi ñu nekk. waaw jàngat naa leen nag mais xam nga am na doo ci bëgg dugg doo ci bëgg a sori daal mais xam naa ni ñeme gi daal li ma gënal moom moo nekk ci biir géew bi parce que ça. non Mansour tojal loolu waaye lu ñeme nga wane ko ci biir géew bi. ñeme ça loolu defoom la quoi. waaw pour nga ñeme ko nag xam nga mbër buy liir combat rek ñeme na gis naa mbër bu liir Modou Lo ba pare Modou Lo daan ko te daf ko liir ci xeexam mais dafa échec tuuti moo ko desewoon rek mu daan Modou Lo tuuti rek mais da ko doon gaje yi muy Boy Niang donc Sa Thiès il faut ñeme googu muy wax noonu moo nekk ci biir géew bi mais jàpp ma ne dina am trac parce que engagement bi ko waa géej waay jox ak ni ñu nekk ci ginnaawam ak coow li ci nekk gis nga gars yi bëri yuy gën a di wax ak ni mu waxee ak magam Balla Gaye mi nga xam ne yàlla dogal na mu tracé Modou Lo 2 fois donc moom waru ko. Sa Thiès nee na Modou Lo sama ginnaaw loxo nga ne yow sunu ginnaaw loxo nga nekk bu la leen nii rek nga daanu mais est-ce que Sa Thiès ak Balla Gaye Sa Thiès loolu tamit jar naa est-ce que ñoom ñaar benn lañu quoi par rapport ak Balla Gaye état bu mu tolloon bi muy daan Modou Lo. waaw bëri na lu ñu róole nag ñoom ñaar ci bëri Balla Gaye ak Sa Thiès. waaw rotation yi xanaa la. bëri ci ba pare bëri ci deux pieds. mais est-ce que loolu mënate nañ ko parce que loolu lese moo koy def de.
mais bi mu nekkee Balla Gaye bi mu nekkee lourd defatu ko de. waaw non xam nga carrière boo defee carrière 20 ans presque. buy jege 20 ans. il faut am ay changements yu ñëw ci yow. di fi jaar day bari. da ngay di maanaam xamuñu ko nu koy waxati maanaam da ngay dem ba toog donkaasi gi affaire day yomb da ngay noos et puis da ngay changer da ngay am njaboot loolu la quoi il faut am changement bu am ci ñoom. voilà ñu ñëw ci point yi léegi Sa Thiès ak Modou Lo. ku ëpp doole. doole Modou am na doole lool. Sa Thiès am na doole mais ñoom ñoo am na doole trop. kon doole ji combat boobu rek mooy combat boo xam ne. doole ji loo ko bëgg a def yow da ngeen ko bëgg a séddale. waaw ni ma leen natt nii ñoom ñaar il faut que ñu daje mën koy jugé am na combat yoo xam ne damay xool xam ne kii moo ëpp doole kii mais ñoom ñaar fi de mënu ko wax kii moo ëpp doole. kan moo dàq bëre. même sax ku nekk dafa am lu am sa morom am te amoo ko. mais wecci du bëre quoi wecci du bëre. waaw wecci du bëre. waaw. waaw c'est-à-dire boo ma leen doon jaay ñu war a dem. ñu war a tukki ñoom ñaar. ñu nekk am 18 ans ñoom ñaar Sa Thiès laa jënd. bëre Sa Thiès moo gën a assuré. waaw non dafa am lu mu am te Modou Lo amu ko. day bëri ci deux pieds. te day Modou Lo pied gauche lay bëree du bëri ci côté droite am moo tax sànq may la saa wu dëbbee sol Modou Lo mën na ko xar tafu ci droite am wala mu lalli ko plaqué ko. kan moo dàq xeex. non bu dee xeex bu jaar Modou Lo moo man moo ci daa xeex. moo dàq xeex. waaw loolu am sama dent. moo gën a soxor ba pare moo gën a xam fi mu dóor ba pare am lu tir am lu jafe moo tax saa wu gëddee Modou Lo dafa tiré bu Modou Lo esquivé. distance bi Modou Lo di siggiwaat di laaw droite bi na jaar ci suuf droite bi war ko fekk ci kaw da ko war a esquiver laxasu ko plaqué ko wala mu xar ko. Sa Thiès bu ko Modou Lo daanee fan lay jëm. dina métti trop ci moom. dina métti ci moom. waaw trop Modou Lo bu ko Sa Thiès daanee fu mu jëm. day gën a métti. ci moom day gën a métti ci moom waaw parce que génn kër nga jëf fa 3 défaites. benn kër nga jëf fa 3 défaites. day xaw mais bu Modou Lo daanee Sa Thiès fan kan la war a jël ci xale yi nga yaakaar ku fi nekk. xam nga nag làmb léegi coow moo leen di boole. du palmarès. loolu la coow moo leen di boole du palmarès. day xool xale bu am coow mu jël la ku génn di ci position bu baax mu jël la parce que déjà combat yi jeexul te gars yi nga naan bu Modou Lo daanee kii bu kii daanee Modou Lo lay dajal te dara xewagul. loolu la 5 avril lañ ci xam dara incha allah kooku mooy Sa Thiès dañ ko bref nag ndax li duuf ci nag bi xajul ci cin li bu ngeen seetaanee émission bi 2 jours 3 jours rek di ngeen am bu Modou Lo bi incha allah ma bàyyi la nga tàggoo rek ci bref mu gaaw. waaw jaajëf mu ngi noonu kon téléspectateur BFM TV mu ngi noonu kon li wax na leen livre Sa Thiès dañ jëkkee wax ko donc mu ngi noonu comme ni leen ko bàcc waxee képp ko soxla rek mën nga contacter BFM TV yi ci nekk ci biir ci ay bagages bari na mais dañ ko bref rek pour présenter leen ko parce que mën nañu wax ne ñu bëri ñu ngi ma doon contacter ñu ngi doon contacter sax di wax livre bi ngeen lancé kañ ngeen koy génne kañ nga génne kon mu ngi noonu jox leen di daje ci livre Modou Lo incha allah 2 jours avant. promoteur bi war nañ ko remercier de vraiment. waaw Baye Ndiaye. surtout parce que wax dëgg yàlla nit bu baax la et puis bon am nañ ay affaire am te wax dëgg yàlla gis nañ ni rafetlu na affaire. te gis naa ko mën a ko am tolérance la. waaw nit ku baax la. man jegewu ma ko trop mais gis naa ko am tolérance la. non nit bu baax la ndax gis naa attaques yi ko gars yi attaqué léeg-léeg ci internet bi mais bon day ñëw rek bàyyi mu jàll quoi. mu dem parce que boo tolloo ci liggéey waroo tontu boo tolloo ci liggéey waroo tontu. loolu la quoi te foofu la toll. kon merci beaucoup Albourakh merci kon ñu ngi leen di jox dig daje le 5 avril incha allah ci BF Info TV jërë ngeen jëf.